kii maa ngi jégalu de. yow man ngay xaarloo ma taxaw si naaj bi nii. dafa am lu mënoon jël côté bii quoi. ak naaj bu tàng bi. dafa am lu bu mu amati. baax waxuma loolu de. temps yii damaa njortu ne. depuis mooy la dernière fois bu ma déggee Lat Dior di waxu farata.net. damaa njortu ne am na fa gel mais amaguma lu ma leer moo tax tàkkaguma ci kaw. yow damaa bëgg. nga defal ma say enquête ak investigation ba am preuve. ma jox la 200 000. li ci gën a neexati mooy dama lay may sa jàmm. non moom su ma la indilee preuve damay jox 200 pare may am jàmm. ok dama koy gérer. indil ma preuve rek. jeex na. bébé. oui. sa passe jeex na de egsi nga. xoolal amu sax envie. baa li nga wax. waa bii te yëndu bi neex na de. moo gisagoo dara. gis nga xam nga la laa bëgg. dugg gàlle fat génn ñëw këf la ñu dem resto. looy wax ni. looy dégg nii. ah lii de lañ naan jëkkër na la ma. képp maa ngi dem léegi changé wu ñu dem. defal lu gaaw nag. te bul yàgg de. yow laa koy wax. maa lay woo léegi. maa ngi lay déglu léegi. ca ndaamal Gosaas gas bu ndaw. amee Lat Dior. Amadou. na war gerte. sant yàlla. yaa ngi gérer. kul ni. mais amuloo mën naa dugg toog. mun nga. mën naa dugg toog. waaye duggal fii sa oto la gerte. sama kawe. waaye lan mooy loolu. mais lépp jàmm. waaye kul ni gerte. tey wax. ci loolu ne. sant yàlla. jàmm. lépp jàmm ngeen. loolu boy kii kan la. ki génne fii léegi. waaw. kooku mooy Réma. vraiment. mooy xale bi ma xamanteel ci farata.net bi pour takk ko ñaareel. farata.net nga xamee gël mi. waaye moo nekk nii. c'est mooy farata.net bi bagage la de. waaye pour farata kese la nag. waaye kii laa la doon wax. farata.net booy nan lay demee maanaam nan lay fonctionner. mais Amadou xanaa ne ko ci dëkk bi. ah non non. xoolal maanaam farata.net benn site internet la boo xamante ni farata rek moo ko tax a jóg. da ngay tàppe www.farata.net boo fa duggee di nga fa gis ki la neex ngeen waxtaan ba déggoo ci farata nga takk ko mën na nekk sa aawo sa ñaareel mbaa sa ñetteel. ba li nga yow. kii nag moom laa bëgg a def ñaareel. sa kon moom bëgg def ñaareel. kese. mais loolu bagage la. mais loolu la demee. après xoolal mais man sax la benn application bu man maa la sax xoolal comme bii nii. lii lan la. bii nettali.net la. nettali. .net. lii loo koy doyee quoi maanaam. bon lii nag danga ma ko dara c'est juste que xam nga temps yi du ma la fen quoi Kia dafa xam ne yaa ngi doxaan. Kia dafa xam ne yaa ngi doxaan. dafa amagul ay preuve yu leer. démb dafa ma woo bon tegal ma projet ne ma dama bëgg leen nga may toppal sa waay ba fay ma ci 200 000 ci vidéo bi. tax ma dëgg bi dëgëree nii. léegi yow. 200 000 moo tax nga nar a jaay vidéo bi. mais man nga xam ne sama ngor seerul di. sama ngor jënd ko laa yomb de. waaw mën naa ko dindi nag quoi mais ci kaw moom 200 000 la ma jox léegi fexe jox ma 400 000 xam nga sama copain nga du ma la teg lu metti. xoolal du ma la force naa la bàyyi nga waxtaan sa njëg ñaay du ma la force xalaatal. sama xalaat kay benn la mooy nga suppi ma ko. naa la bàyyi nga xalaat du ma la force. dañ déggoo xalaatal rek mais nag Fall farata.net bi bagage la de def farata jot na. am ñëw dugg si site bi. farata.net yaa wóor.